asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñetti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow sama boroom man day tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. xadiisu bis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jublu penku tufli ëllëg bis penc dina ñëw ànd ak tufli tam wa nekk ca diggante ñaari gëtam ya. xadiis bi abu daawud moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tafala tujaahal qibla jaa yowma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal ñetti simili, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin